ba tey jëlal ma may la koo xam te dañ koy xeex ci bërëb wala ñu koy xeex ndax léeg-léeg da ngay seetal nit ki nga gis askaalu numéro 3 muy Mahdi këram askaalu numéro 3 bi nga xam ne moom moo koy toftaloo du fa nekk ba noppi nag mu ñàkk jàppal ba noppi nag askaal bi nga xam ne moo ko wuutu taxaw ci thème bi taxawaayu noonu kon ñi la war a jàppale bu ñu demee balay noonu loolee day doon jafe-jafe da ngay gis koo xam ne da nga koy seetal da ngay xam ne carrément ñi ko waroon a may doole ñoom ñoo tourné doon noonu waaw ñenn ñi seen i rakk lay doon xam nga yooyu dafa met waaw ñenn ñi seen i mag ñenn ñi ñoo xam ne dañ leen di jege lool te ñoo la war a jàppale après tourné ñoom ñoo doon ci thème bi noonu dafay metti te doo mën a wax nit ki lépp ndaxte am na loo xam ne day tas kër da ngay jéem a wëlbati mbir yi defal koy ñaan ak yooyu te lu ñëpp ñoo la mën a jox ñaan te da ngay xam ki ko bloqué ak ñi ko bloqué lii nag képp ku ko jëfandikoo wala koo xam ne mës nañ koo seetal ñaan tof tamit jëfandikoo lii sa aajo faju zahiratan wa batinatan da ngay fexe ñu bindal la inaa atay naakal kawsara 7 fois lañ la koy bindal nga ut deru mbëtt jamono ji ma koy yor marché poisson laa nekkoon benn waay gàtt li ñee la fa ñuy waxtaan ku baax ndeysaan ba ma ko joxee si la am foofu liggéey bu baax waaw te gardien la fa woon affaire yi tànk xeebu mën ak liggéey gardien waaye mbir mi dafa métti woon ci moom lool te salaire am mu may expliquer lu bari li sal waaye ba ma ko joxee liggéey bi mu fa am weer 350 000 lañ ko doon fay te chaque jour day am prime 5 000 kon lii na ngeen ko jëfandikoo ala wërsëgu jàmm nag bëgguma di si wax waaye loolu rek 500 000 la waaw si ku jàng ba am say diplôme waaw ñëw di def gardiennage dafa métti de dafa métti waaw yal na yàlla barkeel def tawfeex ak xéewal mucc gu ànd ak mos mbiri am na solo am na njëriñ jërëjëf ina ax tey naakal kawsara 7 fois nga ut deru mbëtt boole ko moom di ko sangoo xoolal kay loolu dafa yomb torop képp ku ko jëfati ko di ko gis ajabal du la yéem loolu même bu fekkoon dañ laa ba léeg-léeg nga gis koo xam ne yaa ngi koy gis di ko yërëm wërsëg kese la boo dajjee seetam da ngay tiit sax waaw da ngay fekk askaalu wërsëg bi ñëw askaalu sens bi ñëw nga xool blocage yi ligne de vie bi ràpp ligne de sens bi ràpp ligne famille mooy dooleem ràpp ya nga xam ne ñoom ñoo ko war a dimbali yow nit ki mën a suqalee ku mën a jug dara yëpp a tëju ku nekk nag mu jiin ko bu gisee sax lu ko war a jariñ moom moo koy njëkk a weddi kon nag mu nga noonu jërëjëf mucc gu ànd ak mos garabu eau de javel bi mooy dindi cat rab liggéey bu bon ngelaw seytaane mbir yu yàqu ñu ngi koy joxe 75 000 foo mën a nekk ñu yónnee la ko jërëjëf mucc ak mos